aminene dula setanga finya wakhna kotele wakhna karajo finya eldu galgal mele finya eldu galgal mele finya eldu galgal mele riu minya rie komo riu minya rie finya eldu galgal amina bawar jeex ku dajé ak mom sa aju faju koku mom moy cierno karamako mustapha baye ko ci guiné konakri ci dekk buñuy wax labé bo jokko ak mom mu listixaral saytul la sa ay mbir jox la ay tektal yomi bëgg dom muta nga yag ci seyti amo tutang yalla may nako ci yomi new katan ci walu sey amna ay mbir yu mu yoré boko také da ngay fonctionner 100% yomi bëgg ubéku sey mbir taxaw amna ci ay ciangat bu la nexé mutal la jaaro bi walu karanga mo ci mën bayré yomi bëgg jabar wala yomi bëgg jëkkeur ak ay nop yu efficace ki nga bëgg mu wala muy am xel ñaar bo ci amé intention bu sérieux so joko ak mom mu defal la nob bu efficace ndomba karanga ya nga fi ak ndobo ubeku yi koku mom moy cierno karamako mustapha baye ko ci diwanu guiné konakri ci dekk bu ñuy wax labé ñew ci diwanu sénégal ngir dimbali askan wi ñan kat yi bari nañ naxata kat yi bari nañ baye so joko ak mom sa aju faju ci katanu yalla a jamono ji nak neexul te goor deug day tak tul so accé ci mom mu defal la ci bu mucc ayi ak ki noko bëgg yeen suñu mbokk yi nekk bitim rew yag fa lol te bëgg kayen ngir ñibisi wat ci rew mi so joko ak mom mu defal la ci Gaulin gaw ngeen woko ci Mais jow nga ma nga dé say maquillage da bari na dé ba xol ngi waja nabu lan mo don say tank sama bir keur ki dama ñu won rek ma saw la xol na togi ma saw ci fekk te ya xol nga sax lu neex yow manké nga dé manké yow am nga jot manké nga lan mo ñëwon sama ka tam ñu na xoosu lu ñu ma sé ko jël da dañu ci dé da nga yaq lu bay lu neex nga yaq bay bu nit ñi nekké seen jamm tok ci nekk def lu tour nga yaq ko nga jaral lool amay dox guddii do tok je te promets que da nga def ay retan manké nga manké ñu lu wessu taatu fenêtre taat poto lampi bir keur gor da nga fekk jiwon ful yo yaw dafa neex sedde kul yo momay fekk ci yo fi waxtan kay lako def xam nga yow relation tam kenn solo ci waxtan bu bari bi ngay def lu sew tag nak ni def lu sew ndax mi ñe lool di ndaw di fekk ci te li woru di tok rek sama keur gi moy keuru deug bi motax mu man ko def waxtanu kay ñi nga xamanteni dañ lay def comme éponge di nal muy soté ko c'est pas moi nabu djugal nga genn nday sama kax ah yow yaay mère yow daf nga dé lo bok ak ino nang may nak du ni jank tamit wala may dem non faté lan ko fek kéro non lasma la rek fimu ñewako gis na ko nga yaakar di ci ndaw ma koy tan diko wacce lam ko jox dama dafa tuti ni ñëwaaté ndax fu xaarol dé ma sa kaw dans tes rêves nul ma sa wa kër yaangi tëdd ba légui
C'est bon? Ok. Je vais aller à la pharmacie. Le temps est prêt. Ce téléphone, garde-le. Si tu as un garde-le, tu me fais signe, ok? Oui, ça va. Je vais aller à la pharmacie. Ok, ciao. Salam. Waalaikum salam. Ça va? Oui. Tu es là, chérie? Tu es là, chérie? Oui. Ça va bien. Hey, Didier. Ça va? Hein? Ça va, mais je dis. Non. Hein? Non, t'as vu ce que? Hein? T'as vu ce que? Dis-le, il est là. Hey, Didier. Ça va bien. Comme hier, chérie. Manakai. Hey. Prenez une amie. Quoi? C'est vrai que wahon na mandi na la yoni ngi njia pa le mo pour ça va bagage. Ami d'abord de quoi? Mon amour, demande c'est qui? Madame Sophia mu jappale da nga wara ñibbi ci kër ga amida ba lolu mo gën kay lolu mo gën ndax nit bu fekke da nga tolo dikkat da nga ëmb da ngay tok ci sa wettu burum kër ah mo gën di wax deug yalla way way man da am luma jaaxal nga bal ma nak way jiw xawma nak xawma ndax yeen seen xéet la wala diet way ñun nit ñi ñuuli bo ëmbé li do ko sol baxul yi da ngay gis ay lire yo xamantene da ngay judd nek ay touti li yakoy indi nga bal ma nak de ndax bo newe dama xawa tit sax pour man saraka tok sax wala keen way jéggelu bax nak man na ci baxal de ah wa lolo gënd mom kon sama neeg bi yepp paré na ranger nga ko mo yeen man kay madame ami waxna ma ma yegg defar ko bu rafet dal fa tiouray defar lepp lal darabu na neena mom nga préférer kay ma lal darabu wix dal fa tiouray defal lepp ah lolou merci beaucoup baxna kay contane na baxna kon walé kon gañ dem nga jappalé mom mo waccé bagage ñu dem né ah man ngay bo bëggé sax man na la ko yanu lepp yow kay bu lal dal ah man dama bëgg nga bal ma rek ma am luma la wax nax man bima ñëwé fi badjinu ami momo bolé won ak Nidia Abdou Salim ma dem fa nax man sax buma daan liggéey ñett jooni ak juroom ben fukk lan ma daan fay wayé momu ñew yokal ma ma salamu wax dig yalla mom dekk bama nek mom kuma fa ëppalé wu salaire mo ëppalé wom fa lu deug ba baax wax dig yalla ñu baax lool ñu jël ma tek ma ci kaw kër ga fa la liggéey way lu ma neex lay def añ damay añ bu sour fim tonni buñ dan sor liber fim tonni kilo liber wala ñaari kilo la ñuy sor duma sorale ma sha Allah wa ñu baax bay bëgg de way fim tonni da am lu ñu ci soomi na comme que Nidia Abdou Sall police da ko japp terul seug ndax man wax deug yalla kër ga lu fa xew ndox mu tok ci kër ga sax te dekk fa suma ñewé damay xam ni li ndox mi bokku ci kër gi du deug ndax fa nek l'entrepreneur le douté diw yamako gëna xam amut mété borom bol ba barade ba dus ba capas l'entrepreneur lu fa xew moma kay wax ndax néna Nidia Abdou Sall xoma da dem xoma fan ñu japp ko mu ngi ci loxoy yoon té man wax deug yalla sama salaire bi la am ah ndax man ni may dundal ci ak njabot da no bari dama ko wax tante ami nak ci suba xamna mom émotion bi da ko japp mu wax jo xamantene dafa xawa dafa te man citoyen de famille la yaangi deg man limay yor fi ci ay njabot ak sama tante yek sama mam yek sama umpagne ku ci nek wer bu de ñent teme sax dina ko ciopati joxal nak demul da nit way fim doon ni wer bi de duma fay dara lol day xawa doy war ci man nak wax deug yalla motax ma bëggoon ginnaw bu kimbar yaay aw yaay ndey jeuker kay motax man wax lu ko rek nga jappal ma ci ok suma la déggé bu baax da ce problème dal ma ko salaire wax deug yalla ok t'inquiète pas tu auras ton salaire
Mani, dina jot sa salaire, inshallah. Ah, oui, oui. Ah, kay di wax nan awayay keur gu mo xamna da na ra neex mo ndax ben kanam dong sa ma xiyé mo mané am ki num tudde fi na ma xéri xéri bi pa yow mom bu né xéri fi yow nga né xéri fi kay may daw di jabanté dem ci keur lolo neex keur gu am ambiance li nak nañ dem mu jappalé la bagage na xamna wona dis bala mo guddi wa d'accord on y va. Ah ah yow yang sosa dal di tali mako mom di dama jawale ka way yow fi sin sin keur gi defal nak luy def keur ni ga abdou salim fofu nga xamne ay yo kesse kesse la ay sa dajal bo fa nek mo raw xaj kapa yi baxut yar may lengue yulo manjay yar may lengue yulo manjay kul yo dama sonni dama tay dama dam ci ay dox ci mbedd dima intercepté dima fekk sama biir kër lima gëna naqé nak moy audace bimu am ba dugg sama biir kër nabu nek mu tok kërëm j'en ai marre ci ay ñoo lima menacer ci yaw gis nga nak kuma yeb rek ku nek rek yow ya tax mu yeb man waaw yow la tax ñu yeb la bo tegg lo di ma dégg waaw Xulio xexa xulo taxuma juk man ak yaw dañuy and mu deug mënul nek ku nek dem parce que dama sonu dama sonu dama tay dama dam dama de Xulio sonu na de ñoo mo son nabu ha dede sama yaay lan mo sa problème ak nabu lan la man sama tole nabu dang kay mom kan moko wa fi rek Kabeya Nabu mo ngi lay bëgg sonal ko ayo sax esa nabu mais waxo li ngi wax wala waxo ko li ngi wax wala nabu mom du nit tan nabu mo gisaté na dégg li ma fi wax bu baax nabu moy ki lay baye dama bëgg nak yaw nga tok japp sa ñambu concentré ci li nga concentré muy sama digënd ak yaw so ña nabu dang kay fexé gérer xama gérer lan la limi wax nga kay bañu deug ngay baye muy jall man ma gérer na wala yow kan motax na bu def mi def man wala yow man muy deug lu ma wax la man ma tax na bu def mi def la bu lan la sey xam mo tax mom muy def mi def man nga laj na bu lan nga sey kan mom mom mi taxaw am audace taxaw nima li neex sim yow sim mom lay joge taw waxon na ma pour ma deg taw ma ñewé dama gis elle a parfaitement raison lim wax de arranger li pa am doyoro da way sepali la yomi yemu na ci yalla de ayo ñom duñu ñom tay lañu xon ñu ñëw ñetti fan lañu xon ñu ñëw ba wajoju ñu wawon mu nan ñetti fan ba wajoju naxam ni ñu ci ko ñëlaw ñu ñu Allahu akbar assalamu alaykum Sama ya? Nija? Sur. Nenda? Iya ibu? Saya jadi kan? Nija? Sur. Ah, ini lalu ini? Lagi ini gurih film. Menang nomna ada ya? Wah ya? Sama ya, itu gurih ayah film. Nija, lalu? Jadi cita kimit. Tangi. Ba ta tangi ñu wa? Ci. Soura ana xalé bi. Ma xalé. Soxna ci ana mu. Sama soxna déposé na ko. Sey seugul nak li ay yenn nak la ñu yakam ci sey seugul di tak rek lañ def. Ndey faato. Yobuna ko ko papa mu déposé na ko. Toy wi mi def. Soura ma tégo xalé bi loxo. Ndiyay nak mom dafa beuy detaay ko al moy tego xalam loxo yoy nak ndiyay lu lolu laloko ya do wax ak sama ndiyay mi ngir yalla mom li laloko ndiyay mom deug tontu ko fi nit la wax am bëgg nga wuy ba ci digënté ndiyay ak jarbaata ñamo xalé bi sama da li ngay wax wa yow tabin nak
man ma sama jabar farata ci yalla suñu momet ngay wax na xala lañ ko la lawlo ni ngay laaje rek soore man nga ma wuyu wala mëno ma wuyu ndax xalé bi dang ko jël wala jëloko ya do wax sama nijaay mi ngir yalla tontu ko ci lepp la wax ko bare tontu ko batla ak tontu jël ngoko wala jëloko ah ya nijaay xam nga lan la yeen ngi may bëgg jaaxal jël ngoko jëloko tok lan la qu'est-ce qui se passe lan la soore jaaxlé go de dama ni ndax jël ngoko wala jëloko nijaay defal dank Oh. Sama jabar mako tak yobuko lende miel pour am ak mom intimité mais lolou lan mo ci jël ay jël solo man nga ba wuyu wala mo no ma wuyu jël nga ko wala jëloko do ay fa di jaay wuyu ko sama jabar na jël nako oh jël nako oh lan la wuyu sama ngay ah ah yaay lan la oh yaay ah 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 mare mare Mama rek mama yow toga rek dalal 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 yaay lol la soora waaw yaay soora bay sa nday ji wa me nu def ni lan la no xam yow man man ngay wax mare muy ba dalal dalal soora soora est ce xam nga ni sa sey bek nday fatou ni waaw sharia nangotuko de ah daganotuko de ñepp don teni amna ba pare sax ay sharia daganotuko de nak yow mi jaay sey ngay def nga wara baye sey buñu takke sa jakkaja nan ma ay sharia nangoko kon imam lu ko don defé eh imam imam ñu may déssa so gis nga imam bi bu réré won mbir ci jëf ji ni lay démé imam du ñu may escalier na ni jay ni ngay wax mun ta leer samay nopp jaru nga am escalier dama la bëgg xamal ni la sey beek ndey fatou mi wa l'islam dako reconnaître ni jay li ngay wax ni dara la ju mun ta deg ndey fatou munu ñu dem ci jakkaji imam khutba pa yi koñ bi khutba ñu may mako ci faratas yalla ak sunna muhammad ndama sey bi reconnaître lañu jay fay ngay def way wax dina baye sama dina baye dimay def dom dina ko deglul wa d'accord ah wa suma ko ay suma ay ay soro suma xamone ni di suma ñane ni moma ci fekk soro duma dem am lu di fekk soro xam nga sa baye mus wa wi ma ndal taxone yow mus nga ni jak sa baye xam nga non non xawmako motax soro xamo da ngay nangu deglu ñu wax la Soro est ce xam nga ni sa bay ki la jur oh Soro ni yaay yow sama yaay da ngeen mëng bëgg jaaxal lan la man quelque se passe quoi lan la lu xew instant yi ni yeen ngi Soro ki la jur mo jur ndey faatu deggu sa bay ah mo jur ndey faatu sama yaay da nga bari jaaxal quoi sama yaay do mu sa changer Zoom itu sangat. Zoom mana sendi jaya lah. Mana di jaya kan? Kecakapan lah kami. Dulu beri ada dalam balak. Dagelah dom. Wah nak. Ya fire yang aku bilang baik. Delos si sahel siyal. Delos si sahel siyal. Wah, wih, Zoro, Soro amul mo bëgg ma sonni wax di dama ci sonni wa waxu nabu la bëgg ñëgal ko tekkalule dama dina jël li ma jël ak nabu si tu le dis dama koy def man yaama ñor si mel du nabu sama digënt ak yow instant biñ tollu ni dafa jot ñu nekk ci leneen tay dañuy nekk tay suba ñu xulo gënaaw suba ñu nekkat gënaaw mais kañ lay jeex guerre bi ken lay jeex soña kañ ngay bayyi say arme ñu nekk ci leneen yow bu nabu ñëw xaas nga déclencher leneen
Sonia, man dama la bëgg. Te bëggantuma la, dama la bëgg. Yow xam nga loolu bu baax. Xam nga luma fandi? Eh. Yow lay waxal, dama bëgg nga xool ma. Ay no pay dekk. Tanna fi. Sonia. Julio. Yo la waxal non buna ma non xam nga dama énervé dal. Ta instant bi dama djuk pour xulo kon buma sonal. Sonal luma la dé. OK. Wuy ma. Da bëgg nga tan fi sama lox fi tanal fi ben. Yo la waxal dé. Wallay tan. Tanal rek. So yu ñak fay di dama ci nekul dal. Wa jërëjëf mais tanal rek. Dama ci nek. Fi tut. Wa me do tan. Ta boy ak ma mënon pili. Tanal dal. Yo bilay instant dama énervé, buma yakal. Sa énervé. Tanal li ngay tan nga may dama énervé. Tanal da nga bëgg fa tang tang do tan xol. Li la ané tay. Ni la la. Lo gis. Alliance. Lan andi tay. Sonia dama bëgg nga nek sama jaayu dom, lo la bëgg. Ba du tangal gi ma fi tangal ni wax ni ma fi waxando nga ne da nga décider. Tangal dafa tax li nek li rangol li tollu mo. Gna sama duggé ci négu sey. Déma ma fay jalé. Fi da lolou. Kon amna yo xamantene xajuma ci. Sonia. Dama bëgg nga and ak sa xel nga dal ay mer nga wara bay nga dal. Limay def ni dafa nek ci man. Budé paré nga la pour nek sama yaay dom nga wax ma. May wu do ma di wu yo madam ci dugg dekk bi. Dafa leer? Lampe yepp. Nga ñëmew tumbal glass rek. Loolu lu mo koy fay. Té yow hol yow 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 dafa ni. Eh. Non, lolo musta malay yar may lengue yulo manjay